Rewmi 24 TV. mi ngoog yéen a ko gis noonu kon son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye yegsi na Touba mi ngoog yow teeru ko tatagal ko mi ngi noonu kooku waaye mu mel ne sëriñ bi it yegsi na gis ngeen ko noonu Bassirou Diomaye Faye yéen a gis noonu sëriñ Bass Abdou Khadre ak mbokki murid yi mi ngi noonu teeru ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye tey ji ca Touba muy demam bu njëkk muy sorteem bu njëkk tamit ci ginnaaw bañ ko falee njiitum réew ak tey ji kon mu mel ne mi mbokk waa Touba ñëpp génn teertu ko mu mel ne kon Touba ñëpp daal dinañuy kontaan ci génn bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye daal dina koy génn ni ngi tey ji tombé ak 15 avril 2024 foofee ca Touba Mbacké mu mel ne kon Bassirou Diomaye Faye dem na seeti xalifa général des mourides